ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci 24 Média TV comme niñ koy defee fas yéene waxtaan ci lépp loo xamante ni ñeel na actualité ci biir réew mi alors ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bu tedd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu bu baax kilifa diine fépp kilifa diine nekk ci réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla ndono li nga xamante ne ñoom la ko jagleel mu may leen fan wu gudd ak wér ba lépp loo xamante ne naal nañ ko ngir liggéey ko diine ji suñu borom daal di ko yéwénal ndax loolu jàpp nañ ne njëriñ képp lay jur ñu bu baax suñu internet biir réew ak bitim réew rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bitim réew parce que ñoom seen taxawaay ci réew mi am na solo lool alors tey nag ñu fas yéene waxtaan ak suñu benn mag waaye itam koo xamante ne ci kër gi la bokk mais nekk un fin observateur de la scène politique mais itam wax dëgg yàlla donc am maanaam dayoo bu am solo ci parti bi nga xamante ni moom mooy réew mi fii ci diwaanu Mbour ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ni ñeel na actualité Aziz ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Arona Bodian di nuyu internet yi nga xamante ne ñoom ñoo baaxoo di seetaan 24 Média. di leen déglu ak di leen jàng di nuyu askanu Sénégal yi comme ni ko waxee sànq tey àjjuma ci di ziar. ak di ndokkeel fidèle musulman yëpp di ñaan yàlla lépp lu ñuy ñaan ci jàkkee ci jàngu yi parce que bëgg dem nañu jógee Popenguine ñii dem campement ngay wax ci bu saako bi suñu mbokk musulman yi au moment bi may wax ni ñi ngi ci aju màkk donc période bi période bu favorable la ci ñaan ak toroxlu ñuy ñaan rek lépp loo xamante ni ujaaj yi dem màkk ñu koy ñaan ak pèlerin yi nga xam ne jóge nañ ko ci démb campement nga ko jógee Popenguine bu yàggul dara aussi daaka bi donc daal Sénégal dëkku ñaan la donc ñaan yooyu yëpp yal na ko yàlla nangu mu def ko muy jàmm ci réew mi mu def ko muy soppante ci réew mi ak fu waaye mën a bokk donte wuute am na mais li sama turandoo daan wax rek maa abdou nee na wuuteeg yëpp yërmande yàlla la donc Sénégal na mu meloon démb ak bërki démb te mooy booloo yenente jàmm dox jàmm wax jàmm yàlla delloowaat ko ci ñi fi nekk aussi ci pouvoir bi muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak yàlla may leen ndam may leen ndam ci seen liggéey ñu soulagé jafe-jafe yeeg may nga xam ne askan wi ñu en tout cas maa ngi lay sant di gërëm ci dalal bi ñu dalal ci jërëjëf Abdou Aziz ci nuyoo bu am solo boobu alors réew mi ñu gis ne depuis en tout cas l'avènement du 24 bi passé nga xamante ne moo consacré la venue donc de Pastef aux affaires ñu gis ne yéen a ngi observé en tout cas benn silence boo xamante ne dégguñu leen ci dara loolu donc ndax lu ngeen waxtaanee ci parti bi la wala lan la. waaw xam nga nit wolof dafa ne ndox du bàyyi yoonam. bon te itam dafa am ay mandarga yi nga xamante ni lu nit ñàkk xam-xam boo ko gisee am na lu muy tegtal. ñun réew mi la ñu tudd. suñu parti en 2006 bi ñu koy sos. réew mi la ñu tuddee. donc réew mi mooy askanu Sénégal. réew mi mooy dëkk bi d'une manière générale pour ñuy di xaaj ak seen. alors réew moomu nag ñun suñu leader dafa jàpp ne comme ci la ñuy yeewu amuñu leneen feneen. te itam lu métti Sénégal la ñu am. moom position wu républicain la ma sàmm. dem nañu élection Sénégalais yi ak toute souveraineté. xëy nañu heure bi ñu war a jóg dem wote ji bi ngoon jotee résultat yi génn na consacré Bassirou Diomaye Faye comme président de la République du Sénégal. donc koy bàyyi mu doxal ñun ñu am position wu observateur. am position wu citoyenneté boo xamante ne citoyen c'est responsable la doon. suñu gisee lu baax loo xam ne pouvoir bi mi ngi koy def te mu jëm kanam. ñu applaudir ñu tàcc ko ñaanal leen ci. suñu gisee ñu jaar yoon woo xamante ne gis nañ ne du yoon bi gën. ñu alerté mais suñu leader position bi mu am na ma sàmm. fàttaliku leen en 2012 bi Macky Sall faloo. il a fallu 1 an. en 2013 mu soog a def sortie au niveau d'une chaîne de la presse. wax li mu gis li ci baax li ci bon 1 an. donc ñi ngi soog a falu ñaari weer la def ak ay fan yu néew. bon ñun en tant que militant à la base mën nañ permettre ñu wax gis lu baax ñu wax ko gis lu bon ñu ñañ ko mais moom position bi la mas a am. depuis mu créé son parti. depuis aussi muy politique te mooy
bu wax jotee mu génn wax. suñ ci génnee mu delluwaat ci waxam delluwaat ci liggéey. parce que moom dafa jàpp ne politique du métier. donc je crois que position bi warul jaaxal kenn parce que il est dans la constance. il est dans li nga xamante ne muy jikkoom te mën na mas a Sénégal. il est très élégant il est très courtois. am na ñu fal. bokkoon na ci ñi bëggoon ñu dénk ko. Sénégalais xamal nañ ko pare wuñu pour dénk ko parce que 0,90% la ñu consacré. donc ñi fi nekk quand même par respect et par considération au peuple sénégalais nañu bàyyi loxo. tout à fait da nga ko wax léegi sax parce que 0,90% lañ la askanu Sénégal jagleel mu nekk score boo xamante ne bu wàcc la par rapport ak liñ doon. tout à fait donc liñ xamaloon li nga xamante ne moom mooy le parti réew mi ndax jàppoo ne donc de façon générale. dafa am benn message bu peuple sénégalais adressé à ces anciens partis ndax jàppoon ne yéen jot na quand même ngeen waxtaanee parti bi xool ay orientation yu bees surtout pourquoi pas ñu kii ko di 109. mais tout à fait 54,28% bi nga xam ne moom la ñu consacré la coalition Diomaye Président. mais message la. 0,90% yi bi ñuy jox et may fàttali ñu bëri parce que yenn saa yi bon yéen 1% ma ne non wàññi leen ko. voilà 0,90%. Voilà, donc nous on n'a pas de problème avec ça parce que Sénégal yi quand même il faut que ñu jox leen cër. waaw tëlbatiwul mu doful mu tere jàpp la. déglu nañu candidat yi. gis nañ situation politique bi mu mel xam nañ jafe-jafe ñuy dund ñu ne ñii ñoo leen doy ñu génne leen ci loolu. ñun ñu jox ñu 0,90%. 2007 moo nekk suñu première participation à une élection présidentielle. joxoon nañu 15%. ñu ñëw 2012 nous sommes venus 5e. parce que justement en 2012 vraiment booy xool suñu campagne aussi xawoon na yéeme tuuti. parce que ñun moment bi ñuy tax na Abdoulaye Wade war doon candidat Abdoulaye Wade war doon candidat mu jaral ñu lu ne. am na ñu dem. campagne dem en profondeur ci dëkk bi wa c'est vrai. c'est vrai bon dégg c'est vrai. bon 2019 nous sommes venus deuxième avec 20%. loolu déjà aussi benn remontée la woon. dëgg la ren nag ñu am 0,90%. loolu message bu fort la boo xam ne askanu Sénégal envoyé nañ ko. parti réew mi ak leader bi. tout à fait. boo ko jëlee d'une façon générale. da ngay gis ne am na benn dynamique boo xamante ne depuis 2021. booy xool nag quand même. benn dynamique boo xamante ne déjà Sénégal yi inscrire nañ ci. donc lii mënul woon ñàkk. à moins que nit ku bëgg gëm ba ñu gis réalité. tout à fait. mais bu ñu demee ba naan la jaaykatu caaf bi ci angle bi. mu Sonko ne woon. le premier ministre Ousmane Sonko. ou alors le président de Pastef. bu doon jaaykatu caaf bi ci angle bi. moom laa yaakaar ne comme man tënk nañ ba mënumaa dem. moom laa bëgg ngeen jox ko seen suffrage. bu demee élection. day gañ. cela veut dire que da ngay gën a am honnêteté intellectuelle. tout à fait. cela veut dire 54,28% dès le premier tour. loolu wax dëgg yàlla képp ku honnête. intellectuellement te am gis-gis. politique ni muy doxee. ak dynamique boobu déclenché depuis 2021. loolu mënul woon tout à fait. kon 0,90% bi ñu consacré ñun. loolu tamit mënu woon a ñàkk. parce que en réalité suñu mode de fonctionnement parti. ñun même au niveau de l'interne am na ci lu ñu ci naqari. au niveau ñi ñuy xool aussi am na lu ñu ci gis loo xam ne. doxul. alors yooyu maintenant bu ñu ko corrigé woon. dañ mën a am un peu plus de 0,90%. mais du tax itam ñu gagné nag. dëgg la léegi nag li nga wax sànq c'est une très bonne question. est-ce que jotul ñu xoolaat suñu parti. mais pas ñu xoolaat ko xoolaat fonctionne parce qu'on nous a consacré 0,90%. pas ñu xoolaat ko parce que justement Diomaye président Diomaye jox ne dénk nañ ko mais dañ ko war a xoolaat parce que justement jamono day dox nit ñi di am yeneen gis-gis am yeneen mbir yuy feeñ yoo xam ne foog ñu intégrer ko dans notre fonctionnement surtout que am na ñu ñu àndaloon. ñu xëy dem ay nit ñoo xam ne ay nit ñu amoon solo ci parti bi. ku mel ni Thierno Bocoum. Thierno Bocoum dem na bu yàggul. ñu ne Déthié Fall dem. bu yàggul notre porte-parole même Ba. dem il est pas yàggul dara aussi notre monsieur élection muy Asbab Gueye dem. moom moo dëkk Ngékox. moo dëkk Ñiic. ah ok ok Ñiic Dakar la dëkk la mais Ñiic mooy. mais sa base électorale quoi. waaw donc ay nit lañ ñoo xamante ne vraiment ay nit ñu amoon solo ci parti bi lañu. alors pourquoi ces départs on me dira que c'est normal parce que même un train un véhicule parce qu'à chaque fois image boobu. absolument mais ay nit ñoo xam ne c'était des personnages clés nekkoon aux alentours du président Idrissa donc ñu xëy dem kenn ku ci nekk nag ba ngay dem nga ak élégance. comme ni Abraham Diouf comme ni Thierno comme ni Déthié kenn ku nekk da nga naan damaa toog ak président. kontaan naa moom ñaanal na ma on s'est compris. maa ngi dem defi leen. mais quand même jot na quand même ñu waxtaanee waat suñu parti
waxtaan war suñu fonctionnement parti parce que nous sommes un parti démocratique. Nous sommes un parti libéral. Et quoi qu'on puisse dire am na image bu ñuy renvoyer ci Idrissa Seck, c'est pas la réalité. C'est quelqu'un qui écoute tout le monde. C'est quelqu'un qui est un homme de consensus. C'est pas pour rien qu'on a des structures, ces structures marchent. Mais période bi ñu toll nii. ñun jàpp nañ ni je ne suis pas dans la tête du président. mais li ma gis te yaa ngi koo fréquenté gis nañu doxalee. gaw ma ne suba wala ginnaaw suba dina génn wax kii que ce soit. parce que noonu lay fonctionner moom. le temps de la politique bu jotee dañuy politique. mais bu ñu génnee ci temps politique bi nag. vraiment kenn ku ne da nga delluwaat ci chercheur moi je suis un enseignant. nga delluwaat sama liggéey jàngale. béykat bi delluwaat ci liggéeyu mbéyam. du ñàkk rek structure yi parce qu'on a un secrétaire national, on a un politique et structure yooyu dafa war a fonctionner parce que yooyu c'est un fonctionnement régalien au quotidien. waaw mais daal bu dee pour moom prononcer la wala boog ñu defar suñu parti tey suba gaw ma ne war na il faut qu'on digère un tout petit peu cette défaite là. ensuite may ñii ñu liggéey parce que par d'état de grâce bon ku mel ni man on me le reproche toujours bon da nga gaaw sànni xeer ak yooyu. mais man dama jàpp ni mais on le prend au mot. parce que le président Ousmane Sonko moo ne woon c'est fini l'état de grâce au Sénégal. bu leen fi may di kenn état de grâce. tout à fait falu tey suba ton pied. tout à fait ton pied vos pieds. moo ni ko waxoon kon ci consigne boobu laay nekk. tout à fait man daal nag li ma animé du bañ a animé keneen quoi. tout à fait li nga wax c'est pertinent effectivement parti day dox. tout à fait parti dafa dund. tout à fait waaw day dund nekk au summum de sa gloire. Justement, je reviens sur ma question parce que bu ñu xoolee Idrissa Seck 2007 2012 2019 2024. Absolument. Donc déjà c'est beaucoup d'élections. C'est 4 élections. 4 élections yoo xam ne jusqu'ici il n'a pas réussi en tout cas à porter le Rewmi à la tête de l'État. Absolument. ndax mën nga ma wax l'avenir de Idi en tant que militant yow la moo ci sa gis. moi j'aurais aimé. Oui. man ku ma doon laaj souvent am na ñu ne waaye dafa war a céder la place. man je ne suis pas de cette année. waaw parce que Il peut toujours continuer. waaw comparaison n'est pas raison. Absolument. Comparaison n'est pas raison mais mënuloo aussi di analyser tey te doo indi démb. mënoo di analyser politique te doo conjuguer ay images yu bari ay réalités yu bari ay expériences yu bari. Abdoulaye Wade bi nga xamante ne moo ko jàngal politique. nekkoon bàyyam ci politique tette ko. Abdoulaye Wade 74. ci la créé son parti. dem à une première élection présidentielle en 78. da ko ñàkk. dem 83 da ko ñàkk. muy ñaata élection di ñaar. dem 88. da ko ñàkk. 91 dem 93. 93 plutôt. muy 4 élections da ko ñàkk. dem 2000. loolu la 5e participation lay soog a gagné. ñun ñu def 4 participations. Abdoulaye Wade arrivé au pouvoir à l'âge de 74 ans. su ma juum. Parce qu'il est né en 1926. Ouais. Il est arrivé au pouvoir en 2000. Donc à 74 ans. Le président Idrissa s'il participe à l'élection de 2029, il n'aura pas 74 ans, il aura 70 ans. 70 ans. Et ce sera sa 5e participation. Donc, pourquoi pas continuer à espérer que peut-être la 5e participation sera la bonne. Sera la bonne. Surtout que day fekk vague bi nga xamante ne moo toppoon coalition bi falu tey day fekk vague boobu estompé wu parce que on est en train de les mettre en pratique. xam nga nit espoir ngay am yaakaar. Tout à fait. yaakaar boobu day am fu mu toll. yaakaar boobu moo toppoon Abdoulaye Wade. ba bi ñuy def prestation de serment. defee wu ko à l'Assemblée Stade bi fees dell. stade la ko def. vous vous rappelez. il faut travailler toujours espoir bi di xam ñi di daanu ay. Mais est-ce que Aziz doguma la Aziz est-ce que yéen vous avez intégré la nouvelle donne parce que li ñu gis mooy c'est la jeunesse qui s'est emparée du pouvoir. Tout à fait. ndax jàppoon ne aussi avec l'âge de Idi est-ce que vraiment il pourra Mais Abdoulaye Wade en bénéficier aussi du vote de la jeunesse aussi. Abdoulaye Wade en 2000 il avait 74 ans. Mais Et pourtant c'est la jeunesse Hein? qui l'a porté. Cette histoire d'âge, Oui. en réalité, am na solo mais aussi il faut relativiser man am na sama ay wëllër yu bari yoo xam ne nekkoon nañ ci bureau de vote. ñii man ak ñoom ñu bokk parti ñii bokkuñu parti li leen di yéem mooy da ngay gis màgget góor bu màgget bu doxantu ñëw gàddu kàttan il y avait 19 candidats. ñetti xob lay jël ñett daal ne ban moo ci bosu diw Bassirou Diomaye nga wax ko mu boole ko ñeent yi mu am. yaa di yóbbu. dugg ci kër te magum jëmale la. dëgg la. donc cette histoire de jeunesse bi ñoo porté ñëw au pouvoir c'est vrai que. ñoo ëppoon kàddu ci réseaux sociaux yi parce que ñun la mën a manipuler. parce que nit dina wax benn kàddu 50 000 mu ñëw
intensifier. C'est certain que cette coalition-là, mën nañu wax réussir nañ ko. Et nous applaudissons parce qu'il faut être un démocrate. L'occupation de... Tout à fait, des réseaux sociaux a joué. Les médias aussi, les médias, malheureusement, parce que tamit moo tax looy jënd na ko jëndee dëgg. Médias yi aussi yu ci bare am lu ñu doon ji. mais ñi ngi wane ne loolu ñu doon ji. pour nga dàq du yomb. waaw du yomb jiñoon nañ leen ko ci jamono yi Macky Sall jiñ nañ leen ko ci jamono yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye te am na ay faits yuy commencé di ko wane. Cela veut dire que la presse n'est avec personne, la jeunesse n'est avec personne. Espoir la ñuy fale nit ñii fi nekk nii gone yi amuñu liggéey. ñi ngi dem Nicaragua. ñi ngi dugg ci gaal yi. ñi ngi taxaw fii ci croisement Saly bi fii oto bu jógee biir Mbour ñu ëpp la Dakar di dem wala Thiès ñu ngoon jotee ñu am ci as tuut ñi ngi Kër Massar di daan doole yor seen benn boutique bu mag bu ndaw ñi ngi fii ci croisement Tëngéej. mais loolu doo ko imputer quand même les nouvelles autorités. Non, jamais ça c'est un legs du pouvoir sortant. Je suis en train de dire que tout à fait. Ce sont ces jeunes-là parce qu'ils étaient désœuvrés. Ce sont ces jeunes-là parce qu'ils avaient de l'espoir envers ces gens-là qu'ils ont élus, qui ont effectivement fait la différence. Mais ces jeunes-là actuellement, il n'y a pas 2-3 jours, ils ont commencé à pleurer. On les a déguerpis comme des malpropres propres. Bon, demain au croisement. Oui, mais Aziz, non, aussi. C'est pour te dire que l'eau, il faut encore l'eau def qui s'est yakar. Parce que je me souviens, je suis Nicaragua, je suis Nicaragua, je suis Nicaragua. Parce que maintenant, je suis sorti. Je suis nekkoon Kër Massar di daan sama doole mu neex mu naqari. régime Macky Sall moo fi nekkoon mais daan sama doole. mais je n'étais pas inquiété. ñii ñëw ne non on va assainir fi ngeen nekk waroon fi toog leen fi jóg sans consultation sans communication sans échange ils se sont pas approprié le projet. damay ragal yaakaar bi tasoon ci jamonoy Abdoulaye Wade ba ñu gis ngeen ñu leen fi jëlee yaakaar bi tas ci jamonoy Macky Sall ba mu mujj yegg ci énervement ak li mu def yëpp ba naan sax man bu doon élection yi demee moi j'ai envie de partir. damay ragal mu dakk ñi te ñaari weer rek lañ fi def et ils ont un mandat de 5 ans donc foofu rek laa waxee. ok yéene naa leen seen nguur yàlla na yàlla defal tawfeex mais erreur yi ma gis déjà ñu commencé ko ak aussi ku wax ñu ne la naanal ndox muy leen nous sommes là pour 50 ans kàddu yooyu du kàddu yu bees. non mais il faut accepter que aussi loolu c'est juste les réseaux sociaux c'est les jeunes c'est les militants. ñoom ñooy defante mais les autorités en tant que telles je ne pense pas que ñu am posture boobu. boo waxee ci autorité ma indi leen ci benn exemple. parce que jamono yi APR lan lañ doon wax gëm leen yàlla nangu leen dogal da ngeen di iñaan 2012 waaye da ngeen fu indi say yëkkati ñu ne ko waaye gëmal yàlla da ngay iñaan yàlla dogal na ko noppi. parce que tu as été son patron tey nangam nangam moom dafa tey dafa dal dafa yaru mi ngi nii nangam nangam kii am nañu tey bi ñu fi jógee naka lañ fi jógee le président Ousmane Sonko. yow tu es dans la presse. lii nga def nii investissement la. am na liggéey boo xam ne def nga ko pour participer à la vitalité démocratique am na loo xam ne kàddu yoo xam ne pour nga ko wax nga yaakaar ne garaawul mais dafay day am retour boo xamante ne bu tànnee di nga xam ne rek. de communication. Quand il dit que moi, je n'ai pas de compte à rendre à la presse, je n'ai pas de compte, il a dit, vidéo réactive, je n'ai pas de compte à rendre aux journalistes, je n'ai pas de compte à rendre à l'opposition. Mon peuple de la affaire, nous les rendre compte. Et il fait un live Facebook pour le dire, en tant que Premier ministre du Sénégal. Il n'a pas dit en tant que président de Pastef, il le dit en tant que Premier ministre du Sénégal. J'ai fait un post, j'ai dit, Moula Neche, des gars, sur le Nakade, des gars, parce que ces opposants-là, nous les gagnons du peuple. Presse boobu mënoo leen génnee ci boobu et peuple boobu ngay wax aussi ce n'est pas pour tes beaux yeux qu'il t'a porté au pouvoir. C'est parce que dafa am benn yaakaar bu mu am yow moo tax porté au pouvoir. Macky Sall rappelez-vous au deuxième tour même si c'était le deuxième tour il a gagné le 64%. ah plébiscite alors en 2000 plébiscite kon ñii tamit plébiscite bi c'est éphémère tant que defuñu. lu jaar Sénégalais yi. mais on n'écarte pas aussi que ils peuvent gérer quand même li nga xamante mooy plébiscite boobu nga wax mën nañ ko gérer aussi. bien sûr parce que gérer ko mooy réussir li nga xamante ne moom mooy. voilà laa lay wax pourtant ba ma déglu loolu la dama ne ñaari weer lañ def ak as tuut ci ay fan. am na ay erreurs yu ñu commencé déceler d'erreur en erreur ça devient grave mon cher. Le président Ousmane Sonko. En tant que président de Pastef moo am garab
Jean-Luc Mélenchon yóbbu ko université. fii sa doom nekk sama doom nekk fa sa jarbaat sama jarbaat suñuy doom. les fils de la République du Sénégal ñu am lu ñu namm ñoom ëllëg kenn sexalu ko la mu ne ñëw moo fi en qualité de premier ministre du Sénégal. dañoo fi ñëw en qualité de président de Pastef. te kii ba muy metti daf ñu jàppale woon. ñu jox kooku kàddu mu ne devant nos enfants vous voulez savoir ñu ne ko waaw mu ne je suis un intérêt social. Est-ce qu'on a besoin de ce discours devant nos enfants à l'université? Et dans la foulée, parce que peut-être des fois tu perds le fil du truc, les gens ont applaudi. Peut-être après, ils ont compris. Ensuite, qu'est-ce qu'il nous dit? J'ai été le premier législateur à faire voter la loi pour le mariage homosexuel. Sans parti pris. Sans parti pris. Pardon, est-ce que tu penses que ce discours-là approprié ou non pour ñu jàkkaarloog suñu ay doom à l'université de foofu moo tax ma ne erreur yi et pourtant li amoon si jamonoy Macky Sall nga xam ne Macky Sall ku wéet yàgg sa baax ku nekk xam ne Macky Sall doxul ci yëf yooyu mais luñ ko fi waxul amul et pourtant il a été très clair devant Barack Obama ne ko carrément lii nii pare wuñu pour mu dox fii d'une façon tranchée nette claire. Qui ne man, bon, il a du problème de gérer, il a parlé de tolérer, et ainsi de suite. Les gens tirent sur lui. On avait tiré sur Macky Sall. On va tirer sur lui et pourtant le monde n'a ñàkk. Yooyu laa la naan ay détails ndaw ndaw yi di ko amplifier di dugal ci bopp ñeneen di leen travailler di leen manipuler yooyu. mën na dem ba këpp ci seen kaw alors que mënoon na ñàkk. Aujourd'hui il a reçu qui? Tony Blair. Tony Blair, oui. Qu'est-ce que lui-même président s'est passé hier. Très bien. Les VAR sont là. C'est pourquoi moi j'ai dit que notre principal allié, c'est la VAR. Qu'est-ce qu'il avait dit à propos de Tony Blair? Kaddu yaa ngi fi vidéo yaa ngi fi. Qu'est-ce qu'il avait dit à propos de eurobond bi nga xamante ne mooy forme de dette. bi nga xam ne Sénégal moom lay def. mais lan la ci wax on vient de recevoir 450 milliards hier comme avant-hier. Le FMI devait être là hier pour des histoires de compréhension avec l'explication avec le pouvoir. Donc moo lay war ne yëf yi moom. yàlla baal. C'est la réalité du pouvoir quoi. C'est la réalité du pouvoir. léegi nag réalité du pouvoir boobu est-ce qu'ils arriveront à gérer ça? Et à expliquer aux populations que effectivement réalité du pouvoir moom ndam ma jox la ci beneen yaa ngi suñu communiqué conseil des ministres. On nous avait dit avant le 15 mai au plus tard il y aura des mesures phares sur la baisse des denrées. Nous sommes aujourd'hui le 7 juin. Un retard de 22 jours. waaw li ngeen di ko wax ñu ne doo ko wax da ngeen di ñaan da ngeen a soxla dama ñaan ndox. ñun ci loolu lañ nekk ñun ci loolu lañ nekk quoi. On est en train de le rappeler leur promesse de campagne. Maintenant si on nous oppose la réplique comme quoi les promesses engagent ce qui les croit, ce serait très grave parce que du man donc bokk. Non, je pense pas que ñu yegg foofu. Je pense pas ñu yegg foofu quand même. En tout cas. Mais il faut reconnaître quand même qu'il y a la réalité du pouvoir. loolu moom kenn du ko. Il y a la réalité du pouvoir. Ouais. Jamais de la vie. Ouais. Ça, ce n'est pas une forme de défense. Non, c'est pas une forme de défense. Ouais. Mais quand même mënuñu ko génne. mais ñoom ci li nga xamante ne moom. mais ñoom ñemuñu wax. non duñ ko wax. mais ñun ñi nga xam ne nangu ku ne. tout à fait boo mu des. tout à fait je suis d'accord avec toi. alors donc Aziz ñu daal di wéy parce que ñi nga xamante ne moom mooy ces nouvelles autorités muy le président Bassirou Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko bi ñu ñëwee donc les premières mesures bokk na ci li nga xamante ne mooy ñu daal di publier ces rapports nga xamante ne askanu Sénégal yàgg na ko joytu président waxoon ne moom moo ci teg coom-coom donc maintenant au vu de li ci génn yëpp yow ban donc observation nga ci am. la ma waxoon la ma daan wax démb ci jamono Abdoulaye Wade wax ko ci jamono Macky Sall moom lay waxal réew ay charte lay dox am justice am ay textes yi nga xamante ni ci la ñëpp war a dox buñ la joxee dañ laa dénk suñ la dénkee nag alalu réew lañ la dénk boo ko defee mu jub alhamdulilah dañ la récompensé soo ko defee mu jàdd dañ la teg ci yoon suñ daajee ay daan nañ la ko teg mais bu mu am parparloo bu mu am animosité bu mu am fayantoo bu mu am leen nañ ko teg ci yoon képp koo xam ne mas la gérer rapport épinglé la te ñu gis ne peut-être war nga mën a delloo la nga amoon na nga delloo la nga amoon dans les règles la ay textes régir na ko am na ñaari cas yu fi am démb ak dem kenn ci jege na président bi tout à fait dafa waxtaan tout à fait parce que loolu tamit mu fay 105 millions. loolu tamit justice waajal na ko Ouais. amee naa ne 105 000 nangu naa ne amee naa ne 105 000 dama koo nar a def tëddi kaso
samay mbokk taxaw nañ dajale 105 000. 105 millions. non non je donne. j'ai compris j'ai compris. ma delloo sa 105 000. ñu cautionné ko sur papier. tout à fait nga dem ma dem dama dellu sama kër sama njaboot. muy gën ma joxe 105 000 ma ñàkk a joxe 105 000 ma dem tëddi ko fële kaso yi gën di bari mu dem ko coow. tout à fait donc mooy moo lay wan ne. ñun ànduñu ci njublan. la preuve en 2000 quand Abdoulaye Wade jël bu ñu jëlee pouvoir suñu discours de politique générale. bi Idrissa Seck defoon daf ko centré ci ñaar njublan ak jeeg parce que jeeg góor ak jeeg. donc muy incarné woon góorgóorlu bi nga xam saa yu xëy si. njublan moo daan toog rek tëdd na la bu nga xam ne jéem a xool kan lay mbëkk am ci moom dara. donc ñun ñii bu ñu ñëwee dañoo bëgg a jubal. mais nag aussi langage bii ñu tenir tamit am na ci. déggoon nañ fi opération Korte. waaw loolu du lu bees avec Aminata Touré. opération Korte yi li ngeen jël dina ñëw seen kër yi on va seen plafond yi on va jox seen jardin yi fi ngeen dugal xaalis nañ ko génne. c'est le langage que je suis en train d'entendre dans la bouche du premier ministre du Sénégal. Voilà. Donc ku ci guuxoon donc ça dañ ko bàyyi que les tireurs d'élite là les tireurs d'élite yi nekk ci base bi ku wax ni saaga la yooyu mais les autorités. dañ jël un peu de donc pour yow Ousmane dafa war a jël un peu de hauteur par rapport ak discours bi mu tenir quoi. C'est pas un langage de premier ministre. Ok je suis vraiment désolé ku guuxoon ni non loolu na ko bàyyi ak les kii quoi mais na am yëkkati ko tuuti parce que man dama bëgg su ma ko xoolee ko ci ceeb en tant que premier ministre. dama gis ci moom président Pastef. Bassirou Diomaye dama bëgg su ma ko xoolee. ma gis ci moom président de la République mu yëkkati ko. nekk le chef suprême des armées nekk le président du conseil supérieur de la majesté. nekk le protecteur des arts et des lettres. nekk le père de la nation. may gis ci moom un président de la République. bañ a gis ci moom un leader de Pastef même si faire le distinguo dina jafe mais man loolu laa bëgg. dama bëgg mu taxawaayu président bi. premier ministre bi taxawaayu premier ministre du Sénégal mais bañ parce que xam na la nga wax boo xam kii rek immédiatement am na lu ñu ku waxoon ni non ay da boy képp ku lemoon ci terre di ko fay ça ne fonctionne pas comme ça il y a aucune banque qui fonctionne comme ça banque ba léegi boo fa defee di fa la xaalis doo ñëw rek salaamaaleykum salaam lebal leen ñu ko ci lebal la ça ne passe pas comme ça donte ni ci koñ ça ne passe pas comme ça. oui mais DER bi aussi ni ñu ko doon joxe c'était pour satisfaire une clientèle politique. Est-ce qu'on a besoin de faire du populisme dans ça? Non. On t'a nommé comme populisme nga ko jàppee quoi. Populisme non. Alors oui. dañ maa dégg. politique naa campagne naa discours naa def naa ba ñuy falma les temps action fal nañu je suis le directeur général de la terre. tous les dossiers qui sont passés. da nga koy génne dépoussière de la terre dépoussière. j'ai des démembrements ci biir service bi on étudie dossier par dossier. kan moo fay ba jeexal éteindre son dossier. kan moo fay nekk en cours est-ce que ni muy fayee noonu la est-ce que mi ngi fay est-ce qu'il est en règle bu dee yaa ngi en règle alhamdulilah ba keroog ngay fay bu ñu la waree lebalaat nañ la lebal bu ñu xool ndax fii nga bokk wala fekk bu dee fayuloo nag te waroon ngaa fay. am na ay pénalité. tout à fait. bu baax nag ñoom dañuy activer levier yi ñu war a activer. mais bul ko wax parce que finalement kaddu wax jaa ngi bëgg a bari. c'est comme si on était toujours dans une période de campagne électorale. loolu tam maa ngi koy ñaawal. tout à fait liggéey rek. tout à fait. léegi si jamonoy pratique lañ toll. donc tout à fait alors askan wi après ñooy jugé tout à fait alors Aziz dañuy continuer toujours ci li nga xamante ne moom mooy c'est les premières mesures donc du président Bassirou gis nañu li mu jël également ci foncier bi donc surtout le cas de. ça a été un flop total. loolu nga jàpp quoi. ça a été un flop total. man du ma expert en immobilier du ma expert en foncier du ma expert en droit ci n'importe quel droit. mais wallaay bi muy yëkkatee mesure arrêter les travaux sur le littoral déplacer dem pour kat laa ne ça c'est une erreur. expliquez-vous. parce que man dama liggéey un tout petit peu ci immobilier la am na résidence yu fa nekk mu tudd ko bu fait la publicité j'ai des commercial la xam naa ne nit buy ñëw di jënd suuf wala buy négocier suuf day def montage financier dugal ko ci banque pour sérieux banque bi étudier ko xool ay intérêt ak taux d'amortissement yeeg yooyu mu yëkkati xaalis lebal la su la ko lebalee am na ci benn temps boo koy fay entrepreneur yi lay liggéeyal am na lu ngeen signé comme contrat hôtel bii kat résidence bii kat kër gii kat tey période nga koy commencé avenant yi nii lay demee chaque période lii nga may dox. au bout de 2 ans war nga ma livrer sama chantier clé en main
Le président Big s'est réveillé un beau jour et dit on arrête tout sur le littoral. Les gens vont l'attaquer en justice. Ils vont l'attaquer en justice. Ouais, mais vous faites que, par exemple, c'est des terrains qui ont été acquis illégalement. C'est pas au président de le dire. Vous pensez? Il y a des démembrements des services de l'État, des services très sérieux de l'État. En tant que président, j'active ces services. Saytu leen ma Mbourkat lu fa. Saytu leen ma littoral ba la fa. Et ce sont ces services-là qui sont habilités. Aziz ndax japonais, c'est plus judicieux d'arrêter les chantiers d'abord et d'activer les démembrements. Donc la charrue avant les deux. Parce que vous arrêtez les chantiers, ça va impacter sur la durée de ces gens-là qui ont contracté des dettes dans les banques et les banques vont les poursuivre. Ça va impacter sur. Moi, je suis un maçon. Je vais livrer dans 2 mois. Ça ne vient pas de 2 mois, ça vient d'une mesure gouvernementale. Je demande d'arrêter les chantiers. Alors que moi, je devais te livrer en 60 jours. Nous avons une semaine en tant qu'entrepreneur maçon, ça va impacter. Au lieu de 60 jours, je vais te livrer dans 65 jours. En ce moment, je vais te livrer, mais il y a ouvrier chaque jour. Il y a des affaires qui ça va impacter sur. Pourquoi? Quand même porter responsabilité. La preuve, après une semaine, qu'est-ce qui s'est passé? Ouais. On a levé la mesure. Ouais. Non, c'est bien. Ñun askan lañu. Donc duñu dem ni rek ci ay waxu kacaw. Mu neex ñu mu naqari ñu. Su ma sañoon sama président dañuy fal. Mais Bassirou Diomaye lañ fal. Sénégalais ñoo ko fal. Ñun par respect pour notre constitution. Par respect à nos textes. Par respect au peuple sénégalais. On respecte, hein? On considère que les 54,28%, même si nous ne pouvons pas nous dire, les gens qui ont 1%, les millions de Sénégalais, nous avons fait. Tout à fait. Le respect, le considération, le citoyen, tout à fait. Voilà. Donc, nous avons des critiques là-dessus. Il y a des critiques objectives et il y a des critiques constructives. Tout à fait. Alors, Aziz, tu même lancé, on a vu aussi l'histoire de la presse. Oui. On a un élément. C'est le togn baaxul. Togn du galal. Dëgg la. Mbourkat, il faut président demee lan lañ wax ci presse bi. Idrissa am na fa 13 hectares. Waaw, dégg naa fi turam, je voulais pas le dire. Moi, je vais le dire. Ouais, allez-y. Parce que dama sant suñu borom. Parce que en le connaît, je le connais. Idrissa ma ko xam. 2004 ba 2024 ñaar fukki at. 2004 lañ créé M6 mouvement de soutien à Idrissa. Mais 88 laa ko commencé suivre. Di jënd ay journaux, ay coupures de journaux bu le journal Sopi. Donc amu fa benn suuf. L'actuel ou bien le ministre de l'urbanisme sortant. Commençons qui est du Saloum. Ministre de Seydou Latso. Ah, donc c'est le monsieur de café Abdoulaye Seydou Sow. Il a fait une sortie. Il est sama xol ba léegi dégg ko il a fait une sortie. Il a dit yàgg na ci ginnaaw ay partenaires ñëw nañ fi ay américains. Idrissa waxtaan ak ñoom ba convaincre leen pour ñu créer fi une très grande université dans la région de Thiès. Parce que Idrissa lu baax lu ne jàppale na Thiès rek ko yóbbu. Ok ñu waxtaan ba waxtaan bi sori. tombé Macky Sall nekk au pouvoir Abdoulaye Seydou bi nekk. Abdoulaye Seydou Sow nekk au ministère de l'urbanisme. Il n'a fait que faciliter la rencontre entre ces bailleurs là. dina président bi ñu waxtaanee xayma ñaata lañ war a soxla ci suuf. bu toll ci 13 hectares. ñoom ñoo leen ko jox. mais c'est pas un patrimoine ni un moment. loolu foog mu leer ci bopp yi. Idrissa n'est pas dans ça. Ça s'explique. Il n'a jamais été dans ça aussi. D'accord dañ la koy nangul. Alors non tout à fait alors Aziz ñu ma bëgg ñuy def glissement tuuti ci la presse. donc qui fait l'actualité. donc ci fan yi avec. par rapport tout à fait waaw tout à fait. Ok. nañ fay. mais il y a un mais. encore foofu aussi nañ bàyyi populisme. sagam nasaraan bi weex àll moo mën a jóge bitim réew ne damaa yor benn conteneur boo xam ne ay lalu hôpital ñoo ci nekk ay chaise roulante ñoo ci nekk ay béquilles ñoo ci nekk ay nangam ak nangam pour les handicaps nangam ak nangam pour les écoles nangam ñoo ci nekk ñu ne attention nañ ko exonérer parce que comme li ñuy indi ci école yi la jëm suñu doom ñoo fa nekk comme ci hôpital lay def ci suñu malade ñoo fa nekk nañ ko exonérer su waroon fay temps na fay temps sagam kooku moo ko mën a am masak acteur bi nga xamante ne dafay contribuer à la vitalité démocratique presse bu amul ci réew c'est la dictature kon dañuy waxtaan ni ko ñëpp daan defee. La presse ne peut pas payer les impôts comme un autre le ferait. Moi je suis un fonctionnaire. Sama salaire
directement la donc solde lay jaar source lañ koy dagg quoi. c'est normal parce que impôt ak taxe moom. moo yor réew. paanu bi sax boo ko tegee war ko jaay fa nga toog di ko jaay bu juutu bi ngeen da nga war a jox fukki dërëm wala ñaar fukki dërëm. garage boo fa yebee ba fees sa oto booy génn ca banque boo ko nekk ci guddi. 400 francs 500 francs. bu ngoon jotee balaa 6 heures ñu boole lépp. lépp foofu perception. Mais est-ce que nous applaudir aussi ces autorités-là, d'autant plus qu'en 12 ans, le président Macky Sall presque de plein mal cette situation-là. Donc, nous pas fait. Ils ont toujours payé, non? Non. Ils n'ont jamais été. Maintenant, El Hadj Ndiaye l'a dégue. Waouh. La dégue. Il a payé. Mais tout le reste. Il n'a pas dit qu'il allait le faire. Non, il a dit plutôt que nous devons faire. Waaw, bien sûr. Mais nous devons faire, mais El Hadj Ndiaye, vous faites. C'est vrai. Waaw. Mais du dugg ci comptabilité interne mais li ma wóor mooy en tant que presse bu sérieuse mën na am exonération TFM wala feneen ak feneen mën nañu am c'est normal ñu exonération war nañ fay mais am na quand même ay oyofal yoo xam ne war nañ ko mën a defal pour ñu jouer seen rôle de voilà quoi de presse tout à fait qui doit participer. Tout à fait. Presse moom dafa am solo ci démocratique. Tout à fait. Mais il ne faut pas quand même en faire une communication pour jeter le discrédit sur eux, pour les jeter à la pâture. Et où se trouve la dose de populisme, comme tu le dis, hein? La dose de populisme, c'est d'avoir brandi des trucs, ouais, du faillot, du faillot, du gagner image, du dachagaï, non, non. Le temps de l'administration n'est pas le temps du citoyen lambda. Man dama laa wóolu jox la dénk la nga ma liggéeyal mais yaa xayti non bàyyi ba nga pare nga communiquer. mën bu la neexee nga bàyyi ba nga pare par devoir de transparence et de communication parce que bee la fal. ci communique bàyyi ba nga saytu presse yëpp kan moo ci nekk à champ kan moo ci nekkul à jour yan moo nekk ay faits. nga redressé li nga war a redressé tout soo paree tu fais un rapport général. J'ai trouvé tant d'organes de presse sur ces tant d'organes de presse tant ñoo ci nekkoon à jour li ci des régulariser mais ça commence, on commence. Finalement, ça devient du petit quoi. Chacun jette son grain de sel. C'est pas bon. L'autre, il y a une tamalon. Mais souvent, ça n'y est l'autre. Parce que les daoules, il y a une position. Mais on dit qu'il faut ensuite, comme le Coréen, c'est domination du Brésil, il faut. Tout à fait. Même si être jeune ne garantit pas la compétence. Absolument. Mais au moins, c'est le ñu bëri rafet mais wax ji daal bu ma sañoon rupture la par rapport ak li ñu doon gis su ma sañoon wax ñu wàññi ñu xaw ko wàññi te ñu liggéey suñu liggéey ñëppay gisandoo li ñu liggéey lu mu lan la te lu ñu liggéey lu positif ñun en tant que askan on va dire que lii kat alhamdulilah namoon nañ ko mais quand même nañu nangu ne nag bu ñu jàddee ci wala ñu signalé foo xam ne baaxul mais quand même comme ni ñu ko daan defee tout à fait ji fi jiitoon foog ñu diggale. Tout à fait. Alors Aziz dañuy glisser le dernier point mu nekk la diplomatie ñu gis ne donc depuis bi mu faloo le président Diomaye. Il a fait 10 voyages il paraît. Ouais mais sur ces 10 voyages il n'a jamais communiqué sur qu'est-ce que ça nous a apporté en termes. Tout à fait. Mais au moins il a privilégié quand même la diplomatie de bon voisinage. Sunu mbokk yi la non c'est-à-dire que par rapport li ñu doon gis d'habitude mooy que le président sénégalais une fois élu son premier voyage pratiquement donc day dem jagleel son voyage donc à la France mais cette fois-ci on a vu que Diomaye a privilégié le président Diomaye plutôt a privilégié quand même les voisins donc compte tenu voilà donc tout son tas de. Mais l'autre c'est une bonne démarche. L'autre c'est une bonne démarche. On appelle une démarche spiralaire. dañuy commencé ci sa bopp. dem ci ki nga gën a jege. surtout que ñi ñu gën a jege dañ fa may enjeu. J'ai écrit benn brochure. ci jamono bi ñu mettee trop suñu diggante Mauritanie. waaye y a eu même des tirs. en pleine mer ñu atteindre suñu ay nit. ma ñaawlu ko trop. donc su Bassirou Diomaye Diakhar son excellence. waaw ñu maa topp affaire yooyu c'est l'article 80. L'article 80 si le président de son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu fal ko. mu dem Mauritanie. Mauritanie dafa am ay benn suñuy doomu ndey lañu. ñaare bi géej partage courant bi daf ñu boole. le gaz et le pétrole. gaz beeg pétrole daf ñu boole. donc les licences de pêche frontières yi presque benn la. donc loolu da koy rafet. nga dem Gambie am poñ boo xam ne bëgguma trop di ci. non j'ai compris loolu tamit. et les internautes vont comprendre aussi. tout à fait donc loolu tamit dañ koy rafet. loolu tam démarche bu baax dem Guinée Bissau doon na wàññi pare dem
Burkina Faso je sais non pas. dem na fa. il a fait le Burkina il a fait le Burkina et le Mali. waaw Cap-Vert Ghana. c'est important. yooyu yëpp c'est important. mais yi ma ci gën a rafetlu mooy suñu voisins yi mu jot a visiter. ok te li mu wóor mooy demul nii rek pour dem visiter. donc absolument waxtaan ak ñoom te li mu waxtaan ak ñoom impact bi. peut-être ñun ñoo koy sentir ak suñu frères yeeg suñu liggéey ak suñu papa yi nga xam ne dañoo taamu ñoom. tout à fait mbiru napp. ak ñi nga xam ne dañoo taamu dem daan seen doole ci yeneen réew. parce que ñenn ñi si ay tracasseries yi ak détail. maintenant su ko jógee nag quand même na dem seet ñi ci des. waaw France c'est notre partenaire privilégié. c'est notre partenaire traditionnel. waaw na ko seeti. néew mu dem rek yëkkati loxo yi joxe déedéet. mais am nañu sañ-sañ ñoom en tant que pouvoir bu bees. seen approche. ñu échanger ci bépp réew boo xam ne am na ngeen cee ñoom ci loolu. ñu ci gisee seen bopp askan wi gis si boppam. su ci askan wi gisul boppam gisul seen bopp mais y a aucun problème. ils peuvent faire comme Abdoulaye Wade avait fait. alors bi ñu ñëwee il a coupé toutes ses relations avec l'Europe avec Dubaï Arabie Saoudite. la preuve la France ne lui a jamais pardonné ça. absolument donc yooyu courage politique la loolu dañ ciy ànd ak ñun en tout cas daal ñun on est là di observer. tukki mu def yëpp ci sous-région bi on applaudit rafet na baax na parce que boo dëkk see ci koñ quand même comme l'a dit je lui fait un clin d'œil sama benn mbokk. monsieur Niang Ndiaga Niang dinaa ko tudd. donc boo dëkk see ci koñ boobu mooy boo fanaane ba xëy. nuyu kilifa donc loolu rafet na. donc là on applaudit et on encourage. tout à fait l'actuel pouvoir pour nouer quand même. des relations de paix. des relations de fraternité. envers nos voisins immédiats. mais ça ne suffit pas. voilà ça ne suffit pas. si nous communiquons noonu la ñuy wax en termes de. retombées signature en termes de protocole en termes d'acte en termes de trucs signés lan la ñu waxtaanee ak lan la ñu tënk loo xamante ni pêcheurs yi tukkikat yi. ñu ngi ci marché bi dañuy leen ci gis seen bopp. ok alors Aziz ñu gis aussi avec le nouveau régime ñu gis dans la réception donc des nouveaux ambassadeurs. gis nañ ne c'est le premier ministre pratiquement moo leen di recevoir alors que d'habitude la tradition li ñu xamoon c'est le président qui reçoit les ambassadeurs ñu présenter ko leur lettre de créance. mais ñu gis ne y a une rupture totale à l'image de la France nga xamante ni le président pratiquement du recevoir ay ambassadeurs c'est le premier ministre qui s'en charge ñu gis ne Sénégal aussi opté na quand même donc li nga xamante ne moom mooy bàyyi le premier ministre ñuy recevoir les ambassadeurs jox beaucoup plus en tout cas de hauteur ki nga xamante ne le chef de l'État loolu nga ci wax. li ma joxoon xam nga nit kenn du ko reprocher approche de gestion approche diplomatique. Même si quelque part moi je tique quand je vois genre approche mettre plus en avant le premier ministre, plus de visibilité au premier ministre, plus de responsabilité. daa mel ni da ngay rejoindre waa APR de. non nga xamante ne je suis pas de l'APR. parce que ñoom ils ont écrit les cadres de l'APR comme quoi donc il faut que. man bokk ma qu'on libère le président Diomaye de l'emprise de Ousmane Sonko. non man bokk ma APR. ok mais xam nga. gis nga nit moo tax gis nga dama daan wax ne topp action dañuy topp action bu doon dara xew jàmm rek am amul contrainte judiciaire ak yooyu Ousmane Sonko mooy doon président du Sénégal. tout à fait c'est parce qu'il y a eu des trucs. mooy Sonko mooy Diomaye kon Diomaye nekk président. moom mu nekk premier ministre du Sénégal. mais ni action yi di demee jëf yi ni muy demee ak yooyu da ngay gis ne on assiste plus à une marginalisation du président et à une mise en avant du premier ministre. loolu nag sur le plan premier ministre se trouve sur le feu des projecteurs institutionnel. oui. je ne suis pas trop constitutionnaliste politique de fond pour mën a interpréter loolu. ban régime la ñu opté. on en saura un peu plus d'ici quelque temps. parce que il faut son discours du politique général. ensuite il y en a qui présagent déjà une solution de l'Assemblée nationale. lan lañ ciy jublu institution parce que actuellement ils n'ont pas une majorité confortable mais man personnellement Aziz rafetlu. tout à fait. rafetlu boobu ba keroog muy définir exactement ban régime. ok lay opté. ak ku ci nekk fan la sa zone d'action fa la yem quoi. moo tax am na benn affaire bu ñu wane démb. wér na wérul am na benn papier bu génn démb wér na wérul à la place du président on a mis la signature du premier ministre. waaw loolu benn genre pour la mais je ne peux pas trop faire confiance à ce que je vois dans le net ak yooyu. c'est pas trop clair. mais en tout cas man personnellement
ressenti bi ma am mooy 54,28% yi woteel Bassirou Diomaye Diakhar Faye depuis ñaari weer ak ay fan. En tant que citoyen sénégalais je vois plus le premier ministre s'affirmer dëggal boppam wane boppam que le président. Je ne sens pas le président te loolu nag wax dëgg yàlla nag. Donc ça on laisse ça à l'appréciation donc Mais des internautes. Donc alors Aziz, on n'a pas élu le premier ministre Ousmane Sonko. donc c'est Bassirou, le président Bassirou Diomaye qui Ah non, parce que même si c'est un pronom impersonnel, mais nous l'avons élu parce que je me mets dans ces 50. Parce que nous avons 18 millions de Sénégalais. Mon neex ni mon naqari ñu Bassirou Diomaye mooy suñu président mais moom lañ fal. moom lañ fal. dëgg la. moom nag ci biir pal gi ñu ko pal. lañ ko fal ci la génnee décret. am keneen ku mu dendal. Fal son premier ministre du Sénégal. Donc nous def la part des choses et puis il y a même quelqu'un qui a beaucoup contribué à pacifier l'élection présidentielle parce qu'il y a une il dit que nous assistons à un gouvernement pastéfien. Est-ce qu'on peut lui reprocher ça? J'ai vu ça. Man bokk maa moom avis. Man li ma gis mooy ku falu fal ñi nga wóolu man du man sax ku falu fal say ñoñ déedéet parce que loolu dafay ñi nga wóolu mais ku falu am nga sañ-sañ nag quand même fal ñi nga wóolu parce que mënoo fal ko wóolu donc ñi ñu wóolu rek lañu fal ñi ñu fal yëpp pour tamit jàpp naa ne peut-être ils ont bouillé le maillot c'est normal. li ma leen di ñaanal rek mooy ndam. mais daal confusion bi commencé di am au sein de l'État. au niveau au sommet de l'État damay ragal li amoon ay jamono. mu dellu si. xam naa fi ngay waxee ko tudd mais amoon na fi amati fi. ouais. am na fi en 62. avec Mamadou Dia et Senghor. am na fi en 2000. Idrissa Seck le président Wade. Donc ils sont pas des saints. Ils sont pas des saints. C'est des hommes avec leur faiblesse, avec leur maladresse, avec leur... Voilà. Et au fur et à mesure que chacun va incarner pleinement son rôle, il aura des collaborateurs immédiats. ñenn ñi toppatoo wuñu parti, c'est des hommes d'État. Parce que Diomaye Faye sera entouré d'hommes d'État qui n'auront pas froid aux yeux. Ils vont dire l'État tel quel. Ouais. Et en ce moment, il prendra des décisions sans parti puissant. Oui, que ça plaise aux partis ou aux partisans. Oui, la trahi. Il incarne l'État. Tout à fait. loolu daal junj nag doy na borom xel. Oui, tout à fait. Tout à fait. daal mos kenn ku nekk toog sa di yem ci sa place. Tout à fait. Non, c'est tellement important li ngay wax noonu parce que gis naa ci beaucoup de partisans yoo xamante ne. sans pas faire la différence entre. Tout à fait. Donc Bassirou Diomaye président de la République Ousmane Sonko mais ñoom ils incarnent maintenant l'État. Absolument. Et maintenant donc ñu xamoon. tout ce qui bouge. ku ne laal ñu waaye. Aziz waxtaan bi neex na wax dëgg yàlla j'aurais bien voulu que ñu gën a xuus mais waxtu bi dab nañu on a d'autres sujets yoo xam ne war nañu ci wax ñu bàyyi la nga tànn. waaw mais maa ngi lay sant gërëm Arona Bodian Sarr man damay am mbégte trop di ñëw fii ci 24 médias di waxtaanee dëkk bi parce que dëkk bi daf ñu ñor et puis may dalal xel ñu bari doyen di nga sonn de boo ko naree jàpp ni opposition dafa mel ni non ñun ñu sonn bi ñu tay sama sëriñ sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum day wax ni yiw nee na coono bu ko yiw lalee borom du ko yëg. dëgg la coono bu ko yiw lalee borom du ko yëg ñun Sénégal rek moo ñu ñor askanu Sénégal ñun ci kanam rek moo ñu ñor donc li ñuy def nii on le fait avec le cœur et on le fait avec beaucoup de plaisir donc di la sant de gërëm di ñaan nguur gi fi nekk yàlla may leen ndam. amiin amiin parce que liggéey yi bari na xaar bi tamit kawe na. ci ndaw ñi ci jigéen ñi. ci liggéeykat yi ci lépp rek yàlla na yàlla may leen bëgg lu leer nañ. may leen kattan ak wér. ba li ñu digg askan wi ba tax ñu woteel leen. yaakaar boobu dañu tas encore une fois di ñaan ñëpp jàmm sutura xéwal ak jërëjëf Aziz ci kàddu yu sell yu am solo yooyu yooyu itam ñu lay sant bu baax ci disponibilité bi wax dëgg yàlla di rafetlu nag la pertinence en tout cas des réponses qui ont été données donc mu nekk loo xamante ne aussi dafay cadrer avec l'homme que nous connaissons vraiment di ko sant bu baax a baax. voilà donc li moo nekkoon li leen indiloon tey jii ci seen émission li xew ci réew mi ñu ci doon feggoog ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Guèye comme ni ma leen ko junjee nekk en tout cas
bokk ci kër gi mais itam membre donc di parti Rewmi nga xamante ni Idriss Seck moo ko jiite mu ñu seqoon nag moom waxtaan bu am solo boo xamante ni wax dëgg yàlla neex na lool Aziz ñu lay gërëm bu baax alors di leen jox dig daje en tout cas ci fan yi ci beneen émission donc li xew ci réew mi fii ci